fi moom lépp woyof fi moom lépp a soof fi moom dafa bëggoon li ko ki ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam lu ko laabal lu ko texeel lu ko xamal yàlla ëllëg kon awliya yi dañoo ñëw ngir xamle yàlla ngir xamle yoonu yàlla ñu yàlla bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ki gënal yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg yàlla ak kii tax ba yàlla bëgg nit ñi kon ci laaj boobu gannaaw jamono bi dafa gàtt nu yem ci foofu addiye daal kon noonu la demee ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji mu war a mën a joxe addiye ak bu koy joxe ni mu koy joxee ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele ak ki nga xam ne dafay doon addiye dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita maanaam moom ci boppam jëmmam taxul addiye yi diw lañ koy jox ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew ñu bokk ci yemle képp ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam gën a xam alquran ki gën a farlu wala ki gën a ragal yàlla ci zahir ndax mënunoo àtte baatin zahir la ñu xam kon nit nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak jub nekk ci lu baax moom la ñu mën a teg ki gën ndax ki gëneel dëgg fa yàlla nekk ajuwul ci lenn ndax yàlla la ko soob lay def waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee ki gën moom la ñuy féetale penku bu ñu leen bëggee boole jullee gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu kon ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw waaye nag gën dëgg ci baatin moom yàlla doo nga ko xam kenn xamul ki gën ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax kee mel ne ku amul dara wala kii farlu lool kii sàggan te kii sàggan gën ko mën na nekk te da ngay gis nit koo xam ne am na fatxu suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéyam ak lépp muy faj aajo def lu nekk gis nit koo xam ne xamul dara lu mu réere bi gën ko fa yàlla kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom donc ki gënal yàlla rek moo gën. question aleykum mutahhara ma tayassara waaw ci ñu wax ci majmu waaw ñaareelu laaj bi ñetteelu laaj bi lii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wax ne aleykum bi shari'ati al mutahhara dénk naa leen sharia bu laab bi mahma tayassara feek jàpp ne maanaam feek mën ngeen koo doxale mahma tayassara fii xaqiqatul munawwara fii xaqiqatul munawwara ak ci xaqiqa gi ñu leeral ji sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonante bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqa yàlla atteel ko boppam bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon na benn waaye bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu rey ko bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kee day tudd na yàlla tudd na baati seede yi ba noppi mu rey ko mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju mu ne ko daf ko wax rek ngir bañ a dee waaye du dëgg ci moom mu ne ko xar nga xol bi ba gis la ca nekk mu ne ko déedéet mu ne tooñ nga digal nañ ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah bu ñu ko waxee musal nañ ci man seen yaram seenu der seen deret ak seen alal du ma fab seen alal du ma leen rey du ma leen dóor wa xisaabum alallahi yàlla nag ëllëg mooy seet moo leen di àtte moo xam seeni xol maanaam daal kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek baatin bi bitti bi lañ ko àtteloo la ca des yàllaa ko moom la ca biir xolu jaam bi yàllaa ko xam la yàlla seq ak jaam bi ak la mu ko yéene la mu koy defal yàllaa ko xam waaye li ñu àtteloo jaam ñi moo di sharia mooy lan moo di li ma waxoon rek julli woor asaka aj gannaaw baati seede yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaamu salaati wa itaa zakati ba noppi amee melow jullit mooy lan dañ ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi lmumini maa yuhibbu li nafsihi nit ki balay nga ma mat li mu yéene boppam ne ko yéene jullit ñëpp jullit farata yi dafa bari kenn mënu koo lim bi ñu limee farata yi nga xam ne ay jaamu yàlla la des na yeneen farata yoo xam ne du jaamu yàlla ni ki topp sa ñaari waajur farata la ñi nga xamee ne yu bari yoo xam ne ci dunduk nit ki dund gi muy dund na mu war a dunde te yoonal ko yu yëpp ay farata la farata yooyu nag ñi nga xam ne dañoo àtte sëy la koy tas la koy takk lañ ca war a dugal
na mu war a toll charte ya diggante seede yi seede pas-pas bi ak kilifa gi nga xam ne moo koy joxe ak jur gi nga xam ne kon jëpp jëf ju am na ay charte loolu bu ñu ko seetee mooy sharia sharia mooy ni yàlla waxee ne jullit ñi di leen defee nii loolu mooy sharia xaqiqa nag mbiru xol la mooy li ma waxoon nit ki mu wuteeg bànneexam taqoo turu yàlla xalaat ëllëgam xalaat traayu bàmmeelam xam ne dana dee sellal jëfam wattandi ko xaqi doomu aadama yi xër ci bu yàggee nu mu gën a yàggee suñu borom day leeral xolam di ko leeral ba mu set day mujj lekk ay cabinet moo koy gënal mooy yàlla wala def loo xam ne lii yàlla tere na ko day dem ba nga xam ne ni ko ahlu tasawuf tërale gannaaw nit ki ñaari xaaj rek la bii xaaj yaram la bii ruu la te ruu dafa mel ne seetu waaye nag yaram bi mu dugg moo koy lënd moo koy nëbb xam nga ne seetu bu ñu ko tegee fii mboolem suwar yi nekk fii yëpp daf cay feeñ waaye bu ñu ko muuree wala ñu diw ko ban ba mu taq benn suura benn image dootu ca feeñ noonu la yaram ak ruu demee gaa ñi nga xam ne nag dañoo dimbali seenu ruu ci jaamu yàlla ak ci tudd yàlla turu yàlla wu bari ak xalaat ëllëg seen traayu bàmmeel dañuy dem ba nga xam ne seen ruu googu day set mel na ka seetu bi nga xam ne fomp nañ ko ba mu set bu ko defee seen xawaas yi maanaam li ñuy wax attache terrestre yi nga xam ne moo lay booleeg adduna bi ni ki bët yi ngay gisee li ci adduna sa xel mi ngay xalaate li ci adduna sa nopp yi ngay dégloo li yëngu ci adduna wala li ñuy wax yooyu yëpp nga xam ne boo nelawee yooyu yëpp tëju na nekkatoo ci adduna mu mel ne nekkatoo ci adduna bokkatoo ci booba sa ruu googu mooy ubbiku bu ubbikoo nag mel ne seetu boobu am na fu ñuy wax lawxul mahfuz fa mu nekk ca juróom-ñaari la asamaan nga xam lépp lu suñu borom di dogal mu nga ñu bind ca bu ko defee sa ruu googu mel ne seetu bu ubbikoo jàkkaarloog lawxul mahfuz la nga xam ne moo war a am lépp daf ciy daal di nekk ci seetu boobu nga xam ne mooy sa seetu xol bu ko defee nga xam kumpa yi ñëw léeg-léeg nit ki dana farlu ci jaarante ba kanam ba not bànneexam not ba kanam ba nga xam ne xolam day fees ak yàlla bu wéetee moom dong ci béréb boo xam ne du dégg waxi nit ñi moo takk bët yi di tudd yàlla day àgg ci diggante boo xam ne mulk day daal di fermé malakoot ubbiku mu janloog malaayika yi janloog ruuxu yonent yi janloog arasa kursi yi janloog lawxul mahfuz janloog asamaan yi juróom-ñaar janloog kumpa yooyu yëpp bu fekkee ne continuer ci melo woowu continuer ci dana dem ba dootu aajo woo wéet di tudd yàlla dootu aajo woo gëmm wala muy takk ay bëtam fu mu toll rek mën na daal di yër lawxul mahfuz sa bët yi du ko gis lu koy gis sa leeru xol sa leeru ngëm mooy àgg ci foo xam ne dara dootu mën a dox diggante miir bi du ko mën a làq ba du gis la ca gannaaw ëllëg du ko mën a làq ba du gis li xew gannaaw ëllëg dara du ko mën a làq day gis li xaw nam ko neexe la koy gisee nga xam ne gis boo xam ne mooy gën a leer li nga gis ak sa bët yi noonu loolu gis nañ ko ba tàyyi bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee ñi ko toppoon meloon nañu noonu Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ci xew-xew yu bari wane ne loolu bi nga xamee ne mu ngi bëgg a génn àdduna mu woo Sayyidatuna Aïcha mi doonoon doomam te nekkoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko donale sa cërale sama donn lu yomb la ndax lu néew laa am li ma amoon jox naa ko suñu borom tabaraka wa taala def naa ko ci yoonu yàlla tey yéen ñaari góor ngeen ak ñaari jigéen Sayyidatuna Aïcha ne ko ñaari góor ak benn jigéen mu ne ko sa yaay am na doom ji nekk ci biiram tey jigéen lay doon Sayyidina Omar xam ngeen ne bi muy xutba ci jàkka yi Madinatul Munawwara Saariya Sayyidatuna Saariya ci saaba yi la bokkoon nekk ca Iran di ànd akum njëgg ñu dajanteeg ay brigand ay bandi yoo xam ne dañoo amee seeni gànnaay ay dokkati route lañu nga xam ne bu jaaree nii ci kanamu doj wi dana dajeeg ñoom te kon ñu dal ci seen kaw Sayyidina Omar a ngi xutba jullit ajjuma nekk ca jàkka ja naan yaa saariyatul jabala yaa saariyatul aljabala yaa saariyatul aljabala làqul ci doj bi yow saariya Sayyidina Omar bi mu koy wax mu ngi ci jàkka ji di xutba waa jàkka ji ñi ngi koy dégg saariya fa mu nekk nga xam ne doxu ñeenti weer la ma ngi koy dégg xam ne baatu Seydina Omar dal di jaari fa mu ko wax noonu te bi nga xamee ne Seydina Omar génn na Seydina Ali dogale ko ne ko li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko dégg na ko mu ne ko waaw ñi si jàkka ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal dama jànloog saariya am ñoo xam ne ñi boroomi gànnaay yi war a dal ci seen kaw te ñoom gànnaay yi wu ñu ma di ko wax mu jaari te mu wëri doj wala mu bañ a dajeeg ñoom mu ne ko ñëpp dégg nañ ko de xam ngeen ne am na fu sëñ Tuubaa wax ne war naa la fiha fawqa sab'i saariya am na dégg goo xam ne moo kawee déggu saariya googu ni mu ko waxee xam ngeen ne kon Sidna Usmaan moom itam radiyallahu anhum ajmaina bis bu mu nekkee xalifa
am benn délégation bu jóge Yaman ñëw jëm si ci moom bi ñuy dugg di ko ziyaare di dugg di nuyoo ba am kenn ko dugg mu ne yadxulu ahadukum fi ayni asaru zina am na kenn kuy dugg ci yéen te jeexitu njaaloo ngi ci bëtam fekk waa ji dafa daje benn jigéen bu rafet rek mu xool ko bu baax seetantal ko bu mu dikkee Sidna Omar jeexitu xool boobu mu xool ndax am na ci ñoo xam ne boo duggee rek daañu xam ne am nga bàkkaar boo def waaye duñu xam ban cër ci yow moo def bàkkaar bi waaye comme Sidna Ousmane moom xam na ni bàkkaar bi demee xam na ne du sàcc du rey nit du def dara waaye xool la te ci bëtam la te gis na bàkkaar bi mu marqué ci bëtu kii ndax gisu xolam bu leer boobu kon ki nga xam ne nit ki bu nekkee ci jaamu yàlla bàyyi mooy bàyyi bëgg àddina ak bëgg daraja def yàlla muy léppam am ku ko jaarale yoon xolam day mujj set ruuxam sell ba nga xam ne yaramam wii dootu ko nëbb ba du gis fu mu toll day gis li ma waxe woon sànq ne suñu borom di wax ne jaam bi li ma gën a bëgg ci mu jaamu ma ko mooy li ma ko sant ma farataal ko ci moom waaye jaam dana ma jéem a jege ci di jëf-jëf yu baax bu ma bëgg ko waxtu ma ko bëggee maay bëtam yi muy xoole xam nga ne kon Sidna Omar ni mu séene Saariya bëti suñu borom la ko xoole maay noppam yi muy dégge xam nga ne Sayyidina Saariya ni mu dégg baatu Omar ma nekk ci Madinatul Munawwara ca biir jàkka ja noppi yàlla la ko déggee maay tànkam yi nga xam ne moom lay doxe da ngeen gis ci gaa yi yàlla yi ko xam ne mën na jóge fa gën a sori ci sowu àgg ci fa gën a sori ci penku ci xefiinu bët nga xam ne kooku ba tànk yàlla lay doxe nga xam ne itam noonu nga xam ne noonu la bët yi mel ak tànk yi làmmiñ yi noonu la mel ni ma waxoon ne ki nga xam ne mën na wàcce alquran juróom-ñaar fukki junni yoon ci diir boo xam ne xul wallaahu ahad rek nga ci mën a jàng te loolu ñuy def lépp bu dee jaamu yàlla dañuy am tuyaaba yi kon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mbiram mu ne su ko xiyaas waaye adduna ku fab sa adduna jënde ko lenn lu dul yàlla perte nga perte koo xam ne bu ëllëgee da nga ko jooy jooy yàgg ta metti kon sharia ak xaqiqa noonu la demee sharia mooy jëf yi nga xam ne yàlla sant na ko jaam bi mu di ko jëfee ci ay cëram wattu cëram yépp ba noppi cër bu ci ne mu jëf ci li ko yàlla sant liy farata liy sunna nu mu rafete xaqiqa moom mooy xolam bi muy jox yàlla ak ni muy setale xol bi di jaamu yoo xam ne di jëf-jëf yoo xam ne day setal ruuxam di ko may kàttan di ko gën a bëggloo yàlla ba mu àgg ci foo xam ne bëgg na yàlla dëgg bu bëggee yàlla dëgg moom ci boppam mën na la benn karawu xefam buñ ko peesee teg mbindeef yépp ci beneen plateau balance bi xefam karaw xefam boobu dana napp yooyu ni sidna Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon ne bu ñu peese woon ngëmuk Abu Bakar ak ngëmuk jullit yépp mu wat leen loolu moo xam ci madaahibu tasawuf lay at-tawakkul nga juróom-ñaar la at-tawakkul at-tawba al-zawq al-xawf al-hubbu as-sabru az-zikr mu ne yooyu lay laaj kii ci tuuti fii ñaari martaba juróom-ñaari martaba tawakkul tawbatu waaw lu tasawuf mooy yoonu wilaaya mën nañ koo def ñeent mën nañ koo def juróom-benn mën nañ koo def juróom-ñaar xam ngeen ne boo jàngee xoqa da gis ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun ñeent la wax foofu bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati ponk bi nga xam ne mooy ponki néegub wilaaya ku bëgg néegub wilaaya nga taxawal ko yaa ngi koy teg ci ñeenti ponk yooyu bi ci jiitu mooy sumt noppi wax ju bari loo wax malaaka bind ko te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp loolu coono la boo duggee ci bàmmeel ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo ca jooy ya nga jooy tàmbali la bind la nga fa waxoon lépp fekk na lépp bind nañ ko kat waaye da nga ko bind ci sa bàmmeel nga ne man aw ma daa ñu ne la sa gémmiñ gi tafli di mooy daa nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy xalima gi nga ne aw ma kayit bu ma ko bind ñu ne sa càngaay bii mooy kayit yi ngay bindee da nga bind mboolem loo ma sa wax da nga ko bind ba mu jeex ñu ne kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ca xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye ndegam sidna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mi nga xam ne bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbiru moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu bay mbugal lamiñ mi di ko xëcc di ko domp lamiñ lu doyee ko waar la kon ahlu tasawuf di tax ñu ne
fen ci lamiñ la nekk jëw ci lamiñ la nekk rambaaj ci lamiñ la nekk wax loo xam ne du amul njëriñ bu dee dëggit mu jeexal sa jamono bépp nga waroon cee fàttaliku yàlla waroon cee def leneen nga nekk di wax rek ci lamiñ la nekk te waxtaan bu neexee jëw a nga ca jëw rek ay neexal waxtaan te mooy di yées ci àddina kon buñ ne sumtu noppi lañ njëkk a tëral ci ponki wilaaya ci ponki tasawuf kon nga xam ne loolu lu jaadu la sumtun wa juu'un tawilun xiif bu yàgg xiif bi jubluwuñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis wala nga xiif ba doo mën a julli boo sëggee daanu wala nga xiif déedéet xiif maanaam bañ a reggaay rek lañ ndax dañu ne abgadul xalaali indallahi at-talaaqu wa shiba yi dagat yëpp yi ci yàlla gën a bañ mooy pase ak ak reggaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne maamala am nu aadama wi'a an sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon reggaay noonu lañ ko ŋaññe nit ki di xiif xiif bu yem bu ko defee xolam day leer xelam day sawar day jàmm at na tudd yàlla bu reggee ne reggaay bu ëpp day tàyyeel day bëgg nelaw jaamu yàlla du neex ci moom turu yàlla du neex ci moom mu loo tax ba ñu nee noppi ñu daal di ciy teg xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek baadahu saharun mooy foog ñàkk nelaw mooy jaamu yàlla guddi xam ngeen ne fukk ñoo def ci bëccëg bi benn boo def ci guddi gi gën a am doole ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu yàlla ndax bëccëg bi da nga am féey gu gudd maanaam féey ci affaire yi ci mbir yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw mooy qaadi yi ciy atte mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee mooy itam ilimaan yi nga xam ne mooy jiite nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel nekk fukki nit la ndax activités yu bari rek fu nekk mu nekk fa loolu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant la muy ngërëmal yàlla mu di ko doxal loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu goo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi jaamu googu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg ndax nit ki day séddalikoo bëccëg xelam a ngi fii xelam a ngi fii am na yitte ji bu fekkee ne nag nelaw na ab diir yeewu lépp dal dara yënguwul bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam day teewlu ci kanamu yàlla mu daal di teewlu bu taxawee ci julli teewlu màggu suñu borom gi mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj mu teewlu taxawaayam ci kanamu yàlla loolu lépp nekk ci dem muy jàng alquran ji nga xam ne wax yàlla bu xam ne bu jàppee ci wowam yi nga xam ne day fas toraxlu ci kanam màggu suñu borom gi mu damm jëmmam ji bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa mokk naa diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo xam ne dana di julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yépp ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na di julli ñu won ko àjjana ba mu seqi benn jéego tàllal loxoom bëgg cee watt nee na bu ma ci wattoon benn meññet rek dana doy waa Madina gépp dana leen màndi dana leen suural xam ne kon wa jowoon baadaw saharum foog benn guddi goo dundal moo gën fukki bis yoo xam ne dañ caa jaamu yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn zarra bu génne ci xol moo gën téeméeri rakka yooyu julli benn pepp zarra pepp sunguf bu génne ci xol maanaam ciy jëf te loolu mooy teewlu dëgg teewlu màggu suñu borom gi boo taxawee ci kanamam di julli nga teewlu màggam gi ak fooraayam gi nga teewlu réyaayam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi xam ne fu ko neex mu dugal la bu ko neexoon nga di ko jaamu bi nga juddoo ba ngay dee mu tàbbal la safara bu ko neexoon nga di ko mooy bi nga juddoo ba ngay dee mu yóbbu la àjjana loolu lépp nga xam ne sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def te xamuloo la muy defi ci yow nga teewlu màggam googu ak réyam googu ak biisaayam googu teewlu boobu ngay teewlu lu màgg a màgg la poids bu diis la yomul xeyam ca balance bu ñu ko dee peese kon saxar nga foog maanaam ñàkk a nelaw veillé moo xam da ngay astaghfirullah daf ma di balu sa borom moo xam da ngay salaatu ala nabi moo xam da ngay julli moo xam da ngay tare alquran wala nga di koy tiim ko di ko jàng wala ngay jàng tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala leneen loo xam ne lii ak jaamu yàlla la rek guddi jaamu guddi dafa am poids moo tax ñu boole ko ci charte yi tasawuf wa uzlatun beru maanaam ñàkk jaxasoo ñu ni jaxasoo gu ëpp xam ngeen ne jaxasoo ci la jëw nekk ci la rambaaj nekk ci la wax lu la warul nekk ci jaxasoo gi yu bari ci la nekk boo ci nekkee tey nitu kese doo teewlu mukk doo teewlu
sa li ci sa kanam doo teewlu màgg suñu borom gi doo teewlu sa bàkkaar yi doo teewlu li ci sa kanam te xamagoo li muy mujjee doo seetlu doo teewlu la ngay mujjee xamuloo sa sukkuraat na muy dem yëpp sa xel du ci dem te loolu lépp ak féey la goo xam ne yaa ngi féey ci biir ay affaires yoo xam ne yuy lore la te du jëriñ kon moo tax ahlu tasawuf ñu fab uzla mu di beru boole ko ci tasawuf yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amatul dara lu muy wut fa mu fa àgg waay ba àgg na fa ba dara mënu ko wees fa mu àgg dara mënu faa àgg teewul daf daan beru ndax nee na am naa jamono yoo xam ne lu dul yàlla rek xajowuma ko xam ne li muy liggéey lépp liggéeyu yàlla la di jiite jaam ñi di leen xamal li ñu tere di leen ko wattandikuloo di leen ci dimbali di leen digal li nga xam ne moo leen di jëriñ loolu lépp ak teewlu bu muy àndal yépp teewul am na jamono boo xam ne du mën a gis nit du bëgg a gis nit du bëgg a ñu di ko wax lenn lu mu mën a doon yàlla rek lay wéetal moom dong lay ja boole li nga xam ne maqaam mi mu àgg nga xam ne ci yaqin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne doomu aadama yi dañoo sàkk ci jaamu gu malaayka yi jaamu rek yu ci ne ñu sàkk ci boole leen ko ci seen jaamu yi ñuy jaamu malaayka yi ñoom benn xeetu jaamu rek la ñu am ñi nga xam ne dañuy julli am na si ñoo xam ne dañuy rukkoo jàpp seenu woom rek duñ siggi ba saa taxaw am na si ñoo xam ne dañuy taxaw ba saa taxaw am ñoo xam ne dañuy këpp seen jéb ba saa taxaw waaye duñ siggi am na si ñoo xam ne dañuy diju di sàbbaal suñu borom ba saa taxaw waaye kenn ku ci nekk li ngay am ci maqaamu boobu moo xam rukkoo la wala sujjóot la wala diju la wala taxawaay la benn xefinu bët bu ne da nga ci am lu ëpp fukki junniy doomu aadama seen jëf waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk maqaam mu nga nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale boole yooyu yëpp te teewul bi mu nekkee ci àdduna bi nit ku woyof koo xam ne yooyu yëpp a ngi ci moom kenn du ko xam ci moom day foog xale yi di seeti ñu feebar ñi buy ñëw fekk mbooloo mu toog fa mu jot rek lay toog waaye du nangu ñu jóg di ko xajal day ñaw dàllam bu xotti koo da nga di fóot yëppam yëreem di def lu nekk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy daf koy def ngir mat gi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne boole na la gën a rëy ak mel ne nit ñi ndax bu fekkonte ne ni ñu waxee ne malaayika yonent dañoo wuute ndax malaayika suñu borom daf ko bind boo xam ne dara du ko rey du bufte bu ñu ëf rek nga xam ne bu ñu jàppoon léegi wali wala yonent ñu tëj ko ci néeg ba mu am fukki fan lekkul naanul mu dee malaayika buñ ko tëjoon fi mën na fii ba saa di taxaw du dee du wopp du sonn du fàtte du jaxase nga xam ne kon waaye doomu aadama bu fekkente ne jaar na ci yoon wi nga xam ne ci lañ ko bëgg a jaarale mooy ëpp doole malaayika ëpp ko xam-xam gën ko ndax ñi gën ci nit ñi ñoo gën a foor ñi gën ci malaayika yi ndax yonente yi ñoo gën ci nit ñi te yonente yi ñoo gën malaayika yi yonente yi nee ñu ki ci gën a mat mooy ki ci gën a niroog nit ñi mooy ki gën a wàcc ba nit ñi mën koo roy xam ngeen ne yonente yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sëyul woon xam nga ne kon nit ñi mënu leen a jox àttee mënu leen a àtteel sëy ndax xamu ko mënuñu ko cee roy itam te xam nga moom genn wàllu nit genn wàllu malaaka la woon nga xam ne kon nit ñi am na yu ñu ko ci mën a roy am na yoo xam ne mënuñu ko cee roy nga xam ne yeneen yonent yi mat gi ñu mat ñoom it ci yeneen i wet yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk daf la gën a mat ci wet gu nekk ba boo ko gisee mu gën a woyof ci nit ñi doo ko xàmmee lenn ndax loolu mat gu sotti gi moo tax kon li nga xam ne léppam yàlla la teewul dana def uzla maanaam beru googu ndax li mu waxee ne am na béréb jamono yoo xam ne ma xajowuma ca lenn lu dul yàlla kon wa uzlatu bu ñu ko boolee ci ponki tasawuf am na solo mooy arkaanu bayti jamil qawmi arbaati gaay as bunyan wi sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun am shuyukhun bil isharati yooyu yëpp nag nga boole ko ishaara boo xam ne dafa jógee ci cheikh murabbi bu mat di cheikhul murabbi di cheikhul muraqi maanaam moo lay jaarale ca yoon wa benn mu jox la xirqa wala mu bind jox la wala mu wax la ci gémmiñam mushafaha ne la defal nangam loolee nga xam ne am nga ca ndigal isnul am boole ko isnul xaas boo ca nekkee yaa ngi ci yoonu tasawuf dëgg-dëgg boo yéexee dee da nga àgg ca àgguwaay ba suñu si tegaat alxawfu arrajaa at-tawbatu ad-dawq waaw tawakkul moo jël bu fekkee ne dellu nga ci misaal bi ñu naan nga xam ne sëñ bi dafa wax li Imaam al-Ghazali wax ne ama tasawufu fardu ayni la dal Ghazali bi duni may ni arkaanuhu naarifu minha sab'a foofu juróom-ñaar la sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xusla mu ni wa zaada cheikhuna al-Yadaali thaminan taqwa al-ilaahi zahiran wa baatinan nga xam ne kon yi mu wax foofu ñeent yi waxoon na ko ci xoqa dafa gàttal ndax nee ñu xoqa ak masaalik ñoo fondé yoonu murid sëñ bi bi mu tàmbalee cëpp sañ ci Tuubaa la bind xoqa masaalik gu ko jiitu ndax masaalik
bi nga xamee ne ñeenti at yi nga xam ne wëndeelu na ko di siyaare béréb yu bari di seet ay wàll yi ak borom yi xam-xam nga xam ne jël na ci wirdi yi bu ci nekk wirdi na ko ba tàyyi wirdu Tijaan wirdu Qaadir wirdu Chazali nga xam ne bu ci nekk jële na ko ci doomu aadama nga xam ne gannaaw bi mu demee ci géej gi lañ ko fàtte loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko ko boppam diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wàccee ñi mu njëkk a wàccee ci la àggale Masaalikul Jinaan ci ñeent fukki atam ci la dem ci géej gi mooy ci ñeent mooy ci at yooyu la at yooyu kon ci Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan bi mu sañcee Tuubaa xam nga daf daan def fu mu sañc rek taalibe yi bu ñu amee ay soxna mbokki soxna yooyu ñëw ñu bal di jaxasoog nit ñi te bëggul woon ñu jaxasoog nit ñi ndax moom dafa bëggoon di leen ber ñoom rek duñ gis adduna bi duñ xam liy xew ci adduna bi duñ jaxasoog nit ñi bu ko defee bu leen sellalee ci tërbiya ci di leen xiifal di leen maral di leen tuddloo yàlla tudd yàlla gu bari di leen liggéeyloo ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel ci melow mat yi nga xam ne moom la lislaam bëgg mu ber kenn ku ci nekk itam amee daara joo xam ne yooyu itam da ngay sellal ñeneen di leen tërbiye bu àgg nga xam ne bu continué woon waa réew mépp mboolem ku jébbalu da ngay àgg fa ca àgguwaay ba da ngay mel ca melowaay ba gën a rafet ne ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam noonu la ñuy mel waaye nga xam ne fu mu sanc boo xamee ne ñeneen nit adduna ñi ñëw nañu fekk si ñi nga xam ne ñoom lañu ñooy seen i mbokk mu daal di bàyyi foofu dem sañcaat feneen xam nga ne bi mu sañcee Daaru Salaam ci la jógee sañc Touba ci gannaaw gi la sañc Mbàkke Bari bi mu ñëwee Touba nag bi mu nee cëpp Matlabul Fawzayni ñii nga naan moom la njëkk a way ci xoqa ñii na xoqa la njëkk a way xoqa bu kaa u daal moom la tërale yoonu tasawuf ci nga xam ne mooy yoon wi mu jaarale taalibe yu njëkk yi ci la leen jaarale ba ñu àgg fa ñu àgg xoqa nag dafa dal di gàttal résumé daanaka li mu wax ci masaalik résumé bi yëpp moom la defaat ci xoqa moo tax ñu ne xoqa moo mujj masaalik daf ci wax ne ndax bast la dafa wax ne ama tasawuf fa fardu ayni dal xasaali bi dooni may ni arkaanuhu naarifu munasaba sumtan waxoon na ko ci xoqa wa ju an waxoon na ko ci xoqa wa tinaabal bid'a waxu ko ci woon wa tawbatan wa sahar waxoon na ko mu des tawba ak istiqaama ala sunna bi ci sayyidina ya daal yi teg ak bi nga xam ne mooy ijtinaabul bid'a kon foofu fii tawba bu ñu ko ci indee tawbatu moo di tuub dafa am su ndax nit ki bu deful lenn lu mu yëg ne lu mu war a tuub la it fu mu toll war nay tuub ndax suñu borom dafa màgg goo xam ne daanaka boo deful woon dara sax war ngaa tuub ndax màgg am ni nga gisee ne léegi kilifa gu mag a mag bu toogoon fii nga romb ak say dàll rek ñu ne la def nga ñàkki teggin goo xam ne naka noonu jullit bi ak mbindeef mu doon xolam lenn nekk ci lu dul yàlla rek war na koo tuub ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom gannaaw bindul nit ki lu dul ngir jaamu ko leneen lu mu fi def rek lu dul jaamu ko rek war na koo tuub xam na nag doye di doomu aadama ba xam na doye di gi ba yu bari dañ leen ko gën a leen ko jéggal yu bari du leen ko topp waaye nit ki bu àggee ci mat ki nga xam ne mooy doon xutbul xawsu du am benn xesiinu bët boo xam ne xolam nekkul ci yàlla du geesu dara lu gàtt lépp mu ngi ko nekk ci yàlla xesiinu bët du ko sàggane yàlla fu mu toll mu ngi te ñooñu sax mataluñu xàq suñu borom tabaraka wa taala kon bu fekkente ne tawbatu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne di leen tuub man de benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon xam ngeen ne kon nit ki fu mu toll war nay tuub bu defee lu mu yëg bu deful lu mu yëg bu fekkoon ne bisam bépp defu ci lu dul jaamu yàlla it war na ci boole tuub ki lan la zawq waaw kon tawba zawq moom mooy gustation la ko tubaab di wax ci guu la jóge maanaam mu ngi mel ne léegi da nga dégg way wi neex ci yow kii dégg ko du neex ci moom wala ñu teg ñam am na ñam wu neex ci kii neexul ci kii seen guu yi moo wuute naka noonu nag am na guu ñoo xam ne ñoo ko gën a foorle mel na ko tey ndox mi ñu sànni ci nëbu ceeb ba mu am diir ñu dindi ceeb bi kii mën na naan junni liitar la kii mën na naan du yëg mukk cafka ceeb bi kii bu ne tëmb rek yëg cafka googu kooku ba tey kon zawqam moo gën a dëgër zawqu kee ni ko noonu nit ki ci yëg li muy yëg ci yaramam am na ñoo xam ne ni ñuy yëgee màggug yàlla gi seen moroom du ko yëge ni ñoom ni nga xamee ne noonu la amee seen zawq ñi nga xam ne ñoo gën a foor zawq ñoo ëpp ak dégg ci waxi suñu borom ñi nga xam ne itam dañoo seenu gi yëpp dafa gën a foor nga xam ne ni ñuy yëge
màggu suñu borom bi moo gën a foor nga xam ne li ñuy wax itam noonu la leen di gën a duggee lu ñuy wax lu jëm ci yàlla noonu la leen di gën a duggee nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan noonu la leen di gën a duggee dañuy am zawq gu boo xam ne dañuy daal di yëg ay maanaa yoo xam ne yu xóot la ñu suñu borom nga xam ne dara du leen ko expliquer kenn du leen ko wax dañ koy yëg ba xam ne dafa mel ne lii mënul ñàkk noonu la loola mën a nekk nga xam ne boo leen laajoon dañ naan leen loolu rek moo mën a nekk zawq boobu ci la dégg yi rawantee ci la itam yoon yi wuute ndax dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ne nooyi bindee fii niñ baree noonu lañu tolloo nga xam ne kon ahlu tasawuf li ñu bokkalee xawaayid yi yëpp teewul kenn ku ci nekk am nga yoon woo xam ne wuute nga kook sa morom am nga yëg goo xam ne wuute nga kook sa morom ci misaal ni yëg yi wuutee noonu la gis yi wuutee ñu misaalee ko ni nga xam ne ñey wi ñeenti gumba yi nga xam ne ñoo doon misaal ñey wi ni mel kenn ki nga xam ne tànk ñey wi la làmb ak yeel bi nga xam ne buñ ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne benn ponkalum jën bu ñu samp noonu la mel ki nga xam ne ñox bi la làmb buñ ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne jaan ki nga xam ne yaramu ñey wi la raay buñ ko laajee lu ñey mel muy dafa mel ne montagne mën nga wala ay saakoy ngaax yu rëy ki nga xam ne genn gi la làmb buñ ko waxee mu ne dafa mel ne laar nga xam ne kon noonu bu ñu dee misaal ci biir maqaama yu bari ni maqaama yi wuutee bu fekkee am na kenn koo xam ne bu ñëwee raay na ñey wi yëpp dana xam ni ñey wi mel ki nga xam ne dafa am bët ñëw xool ñey wi ba mu leer ko mu xam ni mu mel moom rek mooy ki ci xam ñey wi na mu demee dëgg naka noonu nit ñi noonu la ñu rawante itam ci zawq waaye zawq daañu ko yar daañu ko dàggi ba mu gën a dëgër loolu itam ki koy def mooy cheikhu tarbiya mooy docteur bi nga xam bi ñu ne ni ki adduna dafa mel ne hôpital la ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu yonent yi ñooy médecins yi faje yonent yi ñooy médecins yi faje wala ñooy pharmaciens yi léegi ku mënul awliya yi ñooy leen wuutu ñooy médecins yi nga xam ne ñooy adjoints yi ya jiitu nga xam ne ñoom jàngale wuñu sharia kon li ñuy jàngale mooy xaqiqa baatin nga xam ne nit ki bu murid bi taalibi bi bu accès rek daañu xam ban jàngoro ci xeeti jàngoroy xol la amee kii dafa rëy ñu di ko yelwaanloo kii dafa tàyyeel wala dafa foqalee ñu di ko woorloo kii dafa tàyyeel ñu di ko yónnee ak di ko liggéeyloo liggéey yu tiis kii dafa bëgg nelaw ñu di ko sant liggéeyu guddi di ko julliloo wala di ko def loo nii ba nga xam ne bis bu la gisee xam ne yow mii sa tawat ji dañ na wér nga mu seet nag gannaaw wér nga léegi dangaa war a jaar ci yoon wi nga xam ne ci ngay jaar ba àgg mu tegtal la yoon wi di lay ci jaarale noonu nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi amee sa piqûre ak sa ordonnance yooyu joxe mën na benn feebar bi kii mën na koo faje ne kee faje ko ne kee faje ko ne loolu li ko waral wuuteeg guu yi ak wuuteeg maqaama yi doq alxawfu de waaw ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëf-jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadrallahu wala sama li nga xam ne xasmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñiy wax naafiq yi munaafiqoone yi ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd naag moom kattan gi ngi ko topp ñeme woo bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonente bi di fexeel lislaam rek Usmaan moomu bu ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jom ñëpp dem nañu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu dal di rus dal di jóg sol mbubbu koŋam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem bi mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp bu ñu ne diw bu ñëwul Ali Nabi Talib a ko rey ne Usmaan a ko rey wala diw li ci ëpp bu ñu waxee ñetti yoon ne diw Ali na ko rey diw Ali na ko daañu ne diw Usmaan a ko rey diw Usmaan a ko rey soog ne diw keneen a ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikki xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ni mu leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñu ñibbisi mu ne day jekkali boppam ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënut la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn lislaam
sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madinatu Munawwara waa Màkk ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttaliku daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn ci nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba fenn saa dese ko mu jëf-jëfi waa safara xam ni kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa dese ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu bu ñu ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sax ne tuddun al asharatu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daaw nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safara ba noppi tàbbal la fa te waxam du dañ waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf joo xam ne mooy waral ak texee dem ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel na niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la Iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine nasaraan wala neel deenaa ci diine yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax def lam la wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom nga xam ne kon nit dana bokk na ci yi ñaawal mujj jëw gu bari xam te jëf yi nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw day soppaliku lu ñuul kukk mel new niir lëndëm këruus dox diggante xolu nit ki ak leeri yàlla wax loo ko loo xam ne lii di tax bu nit di faatu ñu sopp ku toog ci wetam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax ku mujj ci sa lamiñ wala mujj ci sa xel da nga dem àjjana waaye bugguñu nga naan ko waxal laa ilaha illallah ndax mën na fekk seytaane naan ko waxal nangam mu naan ko duma ko wax fekk yow mi ko naan waxal laa ilaha nga defee ne yow la wax bu ko defee nga ñaaw njort ci moom te dañu ne rawatina diggante boobu suñu boroom fa ko jaam bi jort rek fa la koy toll sëñ tu wax na ko ci misaal ci naan is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin waxtu woo xamee ne nit ko toll na ci diggante boobu fa mu jort ne fa la ko suñu borom féetale bu jàppoo ne daf koy yóbbu safara sa foofa la koy féete bu jàppee ne daf koy yóbbu àjjana foofa la koy féete lii tax nag nga mën a rafet njort ci sa bopp ci sa borom ci diggante boobu mooy yenn ci jëf yoo xam ne bokk na ci xett li nit ñi am njëriñ ci nit ñi bokk na ci yéene ju rafet yéene nit ñëpp jàmm bokk na ci di defare diggante bu yàqu bokk na ci farlu ci jaamu yàlla bokk na ci tuub gu bari kon jullit bi bu bëggee texe war nay fonk yooyu xawf boobu nag dafay loo xam ne dafa am lu nekk ci beneen wet ga muy rajaa u yaakaar ndax nit ki bu ragalee ba ragal gi ëpp am na foo xam ne bu fa àggee yaakaar day dal di deñ dootu yaakaar yaakaar itam day àgg foo xam ne bu fa nit ki àggee ci yaakaar dootu ragal day dal di wóolu rek ni moom àjjana la jëm te loolu mandargam texee di la nan la nga boole ñaar yëpp ñi Sidna Omar waxoon ne buñ ñëwoon yow man xiyam taxaw na ñu ne kenn nit dong ngay dem àjjana damay jàpp ne kooku mën a buñ ñëwee kenn dong ngay dem safar damay defe ne kooku mën a nga xam ne kon boole na xawf ak rajaa boole na ragal ak yaakaar nu mu gën a mate ci boole gi kon fi ñu soppee nag yaakaar ji ëpp ragal gi mooy fi nga xam ne dee jege na nit ki bu demee ba màgget trop séenul dee wala mu feebar ba toll ci sukuraat wala mu feebar ba metti na yaakaaram ëpp yërmande bu kii raja kii ak ragalam waaye ragal moom mooy tax nit ki jëf mooy tax nit ki tuub mooy tax mu réccu li mu weesoon te ragal nit ki ci xalaat bu dee def tafakkur ndax ñaar yi zikru ak fikru mooy li nga xam ne mooy bénéfice jullit mooy fikru mooy xalaat wéet ci sa béréb di xalaat say bàkkaar di xalaat li nga weesu te xamuloo li des ci sa dund mën nga ciy jëf lu la texeel wala déet di xalaat sukuraat xalaat tiisu bàmmeel xalaat laajteem ñaari malaayka yi xalaat taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat xamuloo loolu lépp lan moo cay doon sa xaal xalaat yooyu dana dimbali nit ak zikru yi tudd yàlla suñu borom a ngi tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxoo tur yàlla dañu yazkuruuna Allaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fii xalqis samaawaati wal ardi xam ne kooku boole na zikru ak fikru kon xawfu noonu la mën a taxawee ci yoonu tasawuf lu mu ci teg jeex na nga sabru muñ mooy genn wàllu ngëm genn wàllu diine waxoon nañ ko fikru yi wax naa ci léegi tuuti mooy fikru daal boo ko dee xalaat mooy indi xam-xam
moo indi xam-xamu yàlla xam-xam boo xam ne sa xol a koy xam fikroo koy indi li ngeen ni suñ bi waxee ci misaal ci naan ne moo doon sababu wóolu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ni yaayam jur na ko fekk ba am buur boo xam ne day rey liir yu góor yi mu nëbb ko ba mu xaw a mag bi muy njëkkee génn waxtu guddi la biddéew la njëkk a gis bi mu xoolee rek gis biddiw yi mu ne biddiw bi mu gis ne kii de xëy na mooy sama borom nga xam ne kooku xalaat na ne am na borom ba muy xaleel moo tax mu ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qabl bi nga xam ne biddiw bi suux na mu ne kuy suux daal du sama borom suñu borom du suux du fekk ka suux suñu borom lay seen foofu weer wi feeñ mu leen ne kii de moo gën a leer moo gën a rëy naka noonu ba bi mu suuxee ak li mu wax di ko alxuraan nettalee ba ci nga xam ne kon fikru yonent Yàlla Ibrahima daf ko teel a tàmbali fikru waxoon naa fi ngay booy soog a tàmbali fikru maanaam xalaat ci loolu ngay xalaatee sa kanam ak sa gannaaw ak fi ngay jaar yi ngay war a jaar da nga si jóge ba li ngay xalaat da ngay dem ba loo gis rek gis ca yàlla lu ne fàttali la yàlla da ngay gis ba nga xam ne lépp looy fekk di ko seetaan day mel ne yaa ngi jàng alxuraan sa xol fa muy nekk ak la nga cay dindee ci xalaat day nekk loo xam ne day gën a laabal sa xol di gën a dëgëral sa ngëm ba nga xam ne boo dee déglu musique mel ne yaa ngi jàng alxuraan ci yow nga xam ne da nga seetaan po fekk na boo fay jógee fi ngay àgg ak fa ngay jógee boo doon jàng alxuraan doo yokk lu ëpp loolu kooku nag kon nga xam ne moom fikir lu am solo la moo tax suñu boroom di yedd ñi nga xam ne duñu xalaat wa kaayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na kawti fi suñu boroom ay kii maanaam yu nekk ci suuf si ak ci asamaan si ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ te du ngeen ko xalaat ngeen mën ko gannaaw rek ndax kon xalaat mooy tax nit ki xam yàlla xalaatee tax xam yàlla xam-xami awliyaa yi mu ngi tàmbalee ci xalaat buñ sa jógee nag ilham soog a ñëw da ngay xalaat ba mujj dootoo aajowoo boo bëggatee xam dara doo aajowoo xalaat nga xam ne benn guddi bi mën nañ la cee xamal loo xam ne nit mën na jàng ñaar fukki at du ko xam loolu yëpp tàmbali bi mooy xalaat kon boo dee xalaat ci xéewali suñu borom yi mu la defal da nga ko sant boo dee xalaat ci ñi nga xam ne yaa leen tane da nga ko sant boo dee xalaat ñi nga xam ne teg na leen musiba te boo xam ne tegule ko xañ na leen bët wala xañ na leen tànk wala xañ na leen lu ñu dunde sax wala xañ na leen lu ñu sol da nga sant te yow suñu borom jox la ko da nga ko sant waaye boo ko dul xalaat doo ko sant te ñàkk a sant suñu borom mooy bàkkaar bi gën a mag kon nit ki jullit ak moom bu fekkee ne xalaatkat la day daal di xam ne lépp lu ko dal moo gën ci moom bu la suñu borom tegoon tiis bu gën a metti fekk na dafa am bàkkaar yoo def yoo xam ne dara mënu koo far lu dul tiis yooyu ñu teg la ko ni ma ko nettalee woon am na benn bis benn wàllu yu di dox ba romb benn bërëb fekk waa ji jaamu benn wàllu yu di jaamu suñu borom di jaamu ba naaj bi jot ko waaye randuwul di jaamu rek ci naaj wi bi mu ko rombee suñu borom daal koy xamal ne kii bi wàllu yu la boo xam ne maqaama sàngam moo ko teree nelaw moom lay sàkku waaye nag dana dund ñeent fukki at di jaamu yàlla booba dana ca àgg balaa dee mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlaam bay wàññi ko dikk fekk gaynde di lekk rey waa ji ba di ko lekk moom wàllu yu boobu nga xam ne waroon na neewoon nañ dund ñeent fukki at te dana am maqaama boobu ba mu ko gisee nag gis ni ko gaynde gi lekk mu am ci jaaxle lool am ci naqar lool mu ut boppam ba nga xam ne doy na waar te xam ne li ñu ko waxoon xam ne ne suñu borom ak ko wax te du dañ lii mu gis itam xam ne ne teg na ci bëtam te mënu la dañ mu dem nelawul mu guddee ñu xamal ko